أيوة تبارك يا أحسن الخالقين ابن ملك في كل شيء سلم أبو الله وادي فرتاك واكم وزيز راكم عبد العزيز يبن من بسلم على المصطفى أقول تبارك الله لولو سين ماما كو وي ci talibem bobu di khalif général de Tidiane Mawlaay Cheikh Alhaji Abdou Aziz ñi leen doon ubbile lool rek inshallah imam Salihu dañuy gunge serigne bi serigne Abdou waye ñi ngi ñew kon serigne bi bismillah ñun ñep ñu and nak ak dal innal umur bi khawatimiha ci suba lañ fi jang kamil ñaan yalla def ci conférence muccu ayib yalla ngi nuy yër nak ci suba bañ tambalé ndax lañ doon wax deug la ci ñun mi ngi koy xol ci finition bi kon nak ñi ngi jox ño xamné ahlul quran lañu ku jangé ci ñom alquran bo janga bo fo dajé bo jangé ñi xamné sa jang wirna yalla yalla doli sutura doli tawfiq kon serigne bi bismillah إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما mbokk jullit yi ñi ngi leen di nuyu ci assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di am mbégte bu baax ak kontaante bu baax ci yiw wi ñu yàlla boole muy weer wu tedd wi nu nekk ca mooy weeru koor di weeru yërmande di weeru njëggal waaye di weeru
goreel nit ki ci safara yàlla yàlla boole ñu ci ñi muy jéggal yàlla yàlla boole ñu ci ñi muy yërëm waaye yàlla yàlla boole ñu ca kuréel ba nga xam ne si moo jëm àjjana waaye yàlla yàlla boole ñu ci ñi am ragal yàlla gi nga xam ne si bi ñu jógee ci weeru koor wi moom lan war a am moo waral laallakum tattaquun mbokk yi fi teew yépp doonoo jëfandikoo sunna ca mooy njàngaleem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne nit koo gis muy dem am na àq bu dox sa diggante ak sa moroom julit ni yow àq yooyu da caa bokk boo dajeek sa moroomu jullit nga nuyu ko àq yooyu da caa bokk sa moroom jullit su feebaree nga seeti ko àq yooyu da caa bokk sa moroom jullit su génne àdduna nga gunge ko waaye àq yooyu da caa bokk su la wooyee nga wuyu ko kon loolu moo waral wuy si bii mu amee ci weer wu tedd imaam Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare bu baax a baax di ko wax jaajëf ndax lan liggéeyam ci lislaam rafet na waaye tamit occasion bi mu ñu may ñu mën a dundal xol yi ca tey ku ne xam na ne xol yi dund na xol lu koy dundal mooy tudd yàlla moo tax maam Abdou wayam boobee na zikru ilahi lil xulubi xuutu tudd yàlla day dundal xol ca buñ xëyee bokk na liñ fi njëkk a def mooy jàng alxuraanu karim kon tey xol yi regg na ndax lan fàttali ko suñ borom ndax fàttali ko suñ borom day lan dundal xol ku ne xam na ne xol bu dul tudd yàlla xol booba dara ngëm yàlla du ci nekk kon imaam ñi ngi lay jaajëfal bu baax di la ziyaare bu baax a baax di bokk ak yow yiw wi di nuyu Bamba mooy ki ñu fekk fii muy waxtaan sàng ñu ngi koy nuyu bu baax thème bu ama am solo la fi wax mbokk yi bu ñu bàyyee xel njàngalem diine bàyyi xel njàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ci gën a nay imaam Bamba ci gën a nay ci nit ñi mooy kan ki gën a nay mooy ki dégg Seydina Muhammad te waxu sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ku dem ci tànt dégg turu Seydina Muhammad profité nga wax sallallahu alayhi wa sallam ndax kin jàpp ne moo gën a nay ci àdduna mooy ki am bañ a joxe lànk waaye ki gën a nay moo ki dégg turu Seydina Muhammad ci julliwul ci moom dee leen ci julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njàng leen day tax a nekk nit ndax nite ñu bari nag nitewul boo bëggee nekk nit mooy koo xam ne si ne moo gën ci nit ñi fexe ba bokk ci ñi gën moo gën nga fexe ba sàggan ba bokk ci ñi yées sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kan moo yées Bamba alxaaji Bamba sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj kan moo yées ci sa waxtaan rek ci lay dugg inna charra nnaas zu wajhayn sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne moom moo yor ñaari xar kanam mooy seet ki yées nit ñi mooy ki yor ñaari xar kanam xar-xaram boo xam ne bu toog ak ñii la ak beneen xar kanam boo xam ne bu toog ak ñeneen la su toog ak yow yaa gën imaam moo gën bu toog ak moom waaye bu fekkee ne dem na feneen toog ci yeneen jotaay bu imaam nekkul lu mu xam ci lu bon wax ko su teyee mu mel nii su teyee mu mel ne
su tayee mu tagg kii su tayee mu xas sallallahu alayhi wa sallam mu ni booy seet ki gën a yées ci doomu aadama yi jàppal kon fexeel ba bokk ci ñi gën ci koñ bi nga dëkk fexeel ba bokk ñi gën ci ñooña fexeel ba bokk ci sa dëkkandoo ñi ca gën carte bi nga dëkk fexeel ba bokk ñi ci gën waaye fexeel ba bokk ci ñi gën ci say mbokk te mooy ñi la gën a jege moo tax sallallahu alayhi wa sallam mu ni ida athna alayka jiiraanuk annaka muxsinun fa anta muxsin sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee ne say jiga ñaane ñoo ni yow yaa gën xamal na ku baax nga te mooy say dëkkandoo suñ la taggee foo nekkul fuñ toogee seede ci yow ak mbaax xamal na yow ku baax waaye bu fekkee ne say dëkkandoo lu ñuy seede ci yow lu ñaaw la xamal na yow moom ku bon nga loolu lépp xeetum njàngale sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nit ku nekk war na fexe ba làmmañam wii ni ko imam Bamba waxee léegi mu ci fexe di wax lu baax ndax làmmañ ci la nit di duggee ci lislaam waaye ci la nit di génne lan ci lislaam moo tax cër yëpp bu ñu xëyee dañuy dajaloo ñëw na ko ñun ñëpp ñu ngi nii ci sa wet waaye na nga fexe ba journée bii bu ñu dugal bul wax loo xam ne si ne sunu koor day yàqu waaye bul def loo xam ne si ne sunu jaamu yàlla yi day tax suuf ndax lan soo jubalee ñu jubal soo dëngalee ñu dëngal ndax ku ne xam na ne làmmañ mooy yàq doomu aadama ñi ñu yàq ñëpp ci làmmañ la leen yàq te mooy tuumaal ji imaam doon wax sànq moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taxtaabul muslimina bu leen luñutu bu leen lijjanti kaawu doomu aadama yi bàyyi seen kaa jamono jiñ toll nag jamonoy kaala makaara rek ngay dégg ca ñii kaawaate am nan ak ndëngite goo xam ne si ne moo ne ci seen biir ca mooy ayibu jàmbur ca ku ci nekk am nga ayib woo xam ne si ne su yàlla dindi woon kiiraay ba nit ñi mën a gis say ayib wallahi nga xam ne si ne warka yàlla suturaal la ngay xaw mi suturaal doomu aadama mbokk yi nanu bàyyi xel na doomu aadama yàlla moo ko suturaal ku yàlla suturaal nag suturaalal sa bopp waaye bul ayibal doomu aadama te képp koo xam ne si ne fexe na ba wàññi ayibu doomu aadama sunu borom dana dindi li nga xam ne si ne moom mooy ayibam donte da ngaa nekk ci sa kër donte da ngaa nekk sa néeg di def lu bon yàlla sàng la sutura bu fekkee ne da ngaa jóg di topp ci ayibu nit ñi di ko tasaare di ko partager te man li ma jaaxal mooy da ngay gis nit ki def lu baax nga jël lu baax loole denc ko teg fële bañ koo siiwal mu def benn bobam nga wërale ko àdduna mbokk yi loolu bokk na ci li nga xam ne si ne moom mooy tilimal xol kon nanu fexe ba fóot suñu xol nekk nañ ci weeru koor nanu fexe ba istixfaar te mooy jéggulu yàlla iñaan gi nekk ci ñun jéggulu yàlla soxor gi nekk ci ñun ndax lan ñu mën a fóot suñu xol ndax boo xoolee jamono bi ni mu toll ak ni mu mel jikko yi bu ñu fexee ba defar ko fexe ba ñu ñëpp am jikko ju baax li ñu fiy dégg
ci lu ñaaw dara warul ko lu lan jikko yi ñoo changé bu nu demee ba mbonte goo xam ne si ne alat na ab dëkk te mooy xawmu Luut dem ba suñu dëkk bii di Sénégal ay nit di ko fi def kon war noo xalaat jikko yi kon nanu yar njaboot gi yar sunu bopp ngir lan fexe ba li ñu indi ci àdduna ca mooy jaamu yàlla frontière yi da ngay tàmbalee frontière yi dox sa diggante ak sunu borom awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaamihi summa maarifatu ma yuslihu bihi farda ayni fexeel ba xam frontière yi dox sa diggante ak sunu borom fexeel ba xam digle yi yan la fexeel ba xam tere yi yan la fexeel ba xam subuhaat yi loolu lënt ba fa jaar kon su fekkee ne loolu am na da ngay xam fi ngay teg sa tànk ca boo xamee fi ngay teg sa tànk dara du la mën a fëkk boo gisee monte gu bari li ko waral mooy ñàkk a bàyyi xel sa diggante ak suñu borom moo tax adduna bu ñëwee da lay këf noo def ba am xaalis rek ngay seet doo xool sa diggante ak suñu borom ca dund bi ñuy dund bu gàtt la comme que dund bu gàtt la nag na nga fexe ba rafetal sa diggante ak sa borom na nga fexe ba rafetal sa diggante ak sa morom say jaamu yàlla sa diggante ak yàlla la waaye ni ngay fexe ba nit ñi mën a jariñoo ci yow sa jikko la sa jikko ci la nit ñi di mën a jariñoo ci yow jàng bi ngay jàng Alxuraan sa diggante ak yàlla la salaatul fatiha bi ngay def sa diggante ak yàlla la sarax yi sa diggante ak yàlla la waaye sa jikko ci la nit ñi mën a jariñoo kon na rafetal jikko yi kon xam naa fa tabarakallahu bugguñu guddal ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm def jàmm ci biir réew mi yàlla sàmm ñu sàmmal ñu sunu njaboot may ñu muñ ko rafet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ Cissé Touré léegi nag wax ni xam naa ne sax bareetul waaye nag des na tuuti ay li xew-xew bi ñi nga xam ne ñoo ko ci jàppale léegi nag al Oustaz Mouhamed Ndiaye dañoo bëggoon rek Ndiaye nga def nga baax ak daal ndax àdduna noonu la te yow bis bu kenn ëppale wu la ci waaye sa madame sa baay la Salif sa frère la ak mu jot ñu bokk nekk fii ak yow kon حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدمت بمديح أستقل به ظلم والملا في الشعر والقدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إذ خلدني يا ما تصاقب كانني
هدي من النعم